yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. gaaw mais combat bi du yéex mais yaakaaruma mu gaaw trop parce que ñoom ñaar seen poids yi sorontewul seen tuuma ci combat bu gaaw xale. macha allah am na solo mbokk yi nee naa leen tey Diaw production moo ñu fi woo waaye combat bi nga xamante ni moom la doon xaar ay weer instant yi moom la ñuy jàkkaarlool nii ndeysaan muy diggante Mamor ak Caat bu Waalo Mamor moo leen wan ginnaaw Caat bu Waalo moom ngeen jàkkaarloo ndeysaan Mamor am na lu muy def noonu dóor ci ngemb la ndeysaan arbitre ba sifflé na nee naa leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare waaye Caat bu Waalo tibb na suuf raayoo ko ndeysaan Mamor noonu la def waaye Caat bu Waalo teg na tànk gauche moom la jiital waaye Mamor teg li nga xamante ne mooy tànk droite muy garde normal ak fausse garde ndeysaan Mamor bu Faas moo ñu wan ginnaaw waaye Caat moom lañ jàkkaarloo noonu ndeysaan Caat bu mu fi mujj nag defet la fi jëlee ndeysaan mokkal mu nduur waaye ki nga xamante ne mooy Mamor victoire la fi jëlee ndeysaan ñoo ngay leetoo Jakay Sarr gis nga nee naa la combat bi mënul gaaw il faut dégloonte am si ndax consi yi daf ciy feeñ mais 3 minutes njëkk yi su jàllee rek bëre day daal di feeñ te buñ jàppantee bëre dafay daal di feeñ ndax ñaari bërekat la. combat naxante. combat tabiye la stratégie la ak ndigg sërëx ku ci nekk da ngay lal sa ndigg sërëx boo ci sërëxalee sa adversaire mu dugg si nga sërëxal ko. ndeysaan Caat bu Waalo Caat sigi na arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi waaye du nuyu sama xarit bi Jibi Bamba borom Touba Taïf Karo ak Serigne Maam Góor borom jaaro yi kooku Serigne Lasrar Serigne Maam Góor nee naa ne boo bëggee li nga xamante ni mooy ubbeeku da ngay jëflante ak Serigne Maam Góor wala nga bëgg li nga xamante ne mooy bayre moo xam bu njaay bi la moo xam bayre jigéen la wala mbooloo ndeysaan Serigne Maam Góor moo ci gaaw nga bëgg voyage yi Serigne Maam Góor moo ci gaaw kooku mbokk yaayu ji Bamba la borom Touba Taïf Karo sama xarit bi ndeysaan ñoo ngay leetoo arbitre bi moo ngay wax ak ñaari mbër yi ba tey dara xewagul Jakay Sarr. combat bi mënul gaaw Khalil ndax Mamor day xaar Caat bu Waalo ñëw. ndax mën naa nekk benn soog. yaakaaruma ko combat bi benn soogu jeexalu nga Khalil ndax Mamor gis nga liggéey na ci combat bi moo tax man la Caat buy song il faut mu sóoraale ko parce que Mamor mi ngi koy sóor ndax mbaar kat
loolee xew Thiatou bu Walo moo gën a gàtt te buy léewtoo day gën di gàtt mais Mamor instant yi am na accès pour dóor Thiatou bu Walo mais saa yu loxoom jugee Thiatou bu Walo dina wàcc jàpp. ndeysaan kan mooy njëkk a dóor kan mooy njëkk a songu. njëkk a songu ragal naa mu nekk Thiatou bu Walo njëkk a dóor yaakaar naa mu nekk Mamor ndax boo xoolee niñ taxawee Mamor bu njëkkee dóor day nekk avantage am mais Thiatou bu Walo balaa muy songu fii ak adversaire bi loxo bi jugul Thiatou bu Walo bu songee yaakaaruma mu fekk fa Mamor. ndeysaan Soxna Jaara bu soo ngi nii borom bagage yu baax yi kooku lu mu jaayul ci réew mi baaxul kooku doomu yaay Saliya la mu baax mi waaye Saliya ñoo ngi koy souhaité happy birthday to you. Saliya lu dund doyul. nee naa ko dundal la 29 Saliya dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ndeysaan jigéen bu jàmbaar bu am jom boobu nga xam ne liggéey rek la woote macha allah ñi ngi koy ñaanal daal lépp lu mu bëgg ci audiovisuel rek yal na ko yàlla suñu borom defal te mu gën ci moom waaw borom xolu or la. macha allah Soxna Jaara ndeysaan ñoo ngi ca koto saako yi Mamor mbokk yi nee naa leen ngeen daw abonné si chaîne bi di Lutte Motivation ndax luñ fa mën a dugal ngeen seetaan ko ndax nee naa leen kii di xës image yu leer la leen indil yu ngeen bëgg mu leen di soulager ngeen di bég di kontaan koo koy xës daal yi borom image yu leer yi nee naa la dala koy jox ngay bégee ngay soulager di def la neex la la saf ndeysaan Thiatou bu Walo Mamor Thiatou dafa mel ne daa bëgg a dem Jagay Sarr. non looloo nekk ci xelam mais Mamor moo ko ubbilul buntu bu muy demee loolu moom moo tax Mamor mi ngi koy sóoraale. Mamor combat stratégie lay jiyee. waaw moo tax gis nga ni Mamor di bëree ànd naa ci booy bëreeg songokat toujours buy avancé del arrière. Mamor mi champion la. non Mamor saa yi taxawee te deful ay déplacement Thiatou bu Walo da koy gën a jege te loolu laa la wax sànq ne la combat distance bi moo arrangé Mamor moo tax combat rapproché bi comme dafa arrangé adversaire donc ko may loolu la Mamor xam. ndeysaan Mamor ak Thiatou Walo ñoo ngi koy leetoo muy bar di roulé waaye Thiatou Walo moo ngi koy topp ndeysaan njaga nee na ngeen abonné waaye abonné leen ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko ndeysaan arbitre bi woo na leen njaga maa du niil avertissement Mamor bi bëgguñu mu amaat tey démb ñang baalo ak ki nga xam ne mooy réew mi dañ fee match nul muy ñaari ponkal yu tolloo doole ñëpp doon xaar bëre ñu ñëw di lewtoo ba temps bi jeex kon nag Mamor bu Fass ak Thiatou bu Walo nañ bëre firi ñu ñibbi réew maa ngi tàkk ndeysaan di ñaanal réew mi jàmm rek moom la ñuy ñaan ndeysaan jàmm moo baax ci ñëpp jàmm moo yor réew ak fii nit bi lu dul jàmm ko gën nañ ñu libéré Mamor ak Thiatou bu Walo Mamor ak Thiatou nañ bëre bi nag fu ñu dëkk dafa xaw a sori bi laay te mi ngi guddi nag te mu ngi guddi réew mi yëngu te fi mu ne supporters yi kenn nooyootul pression daa metti ndeysaan Mamor ak Thiatou bu Walo waaye mbokki combat calcul la ndax Thiatou bu Walo daam ci lu mu jugee bugul saaxe lambam ndeysaan Mamor Thiatou door na waaye dalul Mamor moo koy arrière Mamor moo koy door la ilaha illallah wañ na ko daan ko la ilaha illallah daan na ko oh